Sénégal élection yi nii ak Ousmane Sonko niñ ko diaboliser waa Touba dañ leen war a wax mention spéciale wallahi alazim parce que xoolal difficulté yi xoolal diabolisation bi xoolal ay xam nga yi fi xew yëpp ñëpp xam nañ ko jarul di jaaraat mais xoolal waa Touba ñu am seen gëm-gëm gëm ne ñoom kenn mënu leen yóbbu fenn kenn mënu leen pousse fenn ba ñu def loo xamante ne bëgg ko def non mais waa Touba yéen non yéen dañ leen a war a décorer yéenay Sénégal barki rasulilah gis nga élection yi yéen la ñu war a décorer dafa am ñoo xamante ne dañ leen a war a décorer chaque année mais yéen waa Touba dañ leen a war a décorer barki Seydina Mohamed parce que yéen kat lii wane na ne Sénégal nit ñi dañoo xam fi ñuy teg seen tànk wane na ne Sénégal nit ñi xam nañu léegi kenn mënatu leen wax ne defal lii ba ñu def ko te kenn di yéen waa Touba barki Seydina Mohamed ñun dañ leen a gën a bëgg ñun waa diaspora bi parce que lii lañ bëgg kuy ngeen yeewu xam nga parce que ñun fii soxlawuñu dara Sénégal barki Seydina Mohamed soxlawuñ fa dara yàlla mu ngi ñuy dolli sutura lu mu métti ñu ngi koy gérer comprendre nga mais nekk ci dëkk sa waay injustice totale nekk fa nit ñi di xiif di kii ñiy jël xaalis bi di ko séddoo loolu dafa war a jeex te yéen moom waa Touba kenn mënu leen fay yàlla rek lañ leen di fay barki Seydina diaspora bi dañoo kontaan ci yéen parce que ñun lii lañ bëgg gis nga fii ak ku mu mënti doon ku fi mënti ñëw rek boo defee dañ la war a sanctionner pour sénégalais yépp la pour suñu avenir u doom mais yéen moom message bii moom non yéen élection yi yéenay borom waay ani waa Touba. man waa Touba damaa kontaan ci yéen wallaahi damaa kontaan ci yéen est-ce que xam ngeen ni Touba moom rek mooy bërëb boo xam ne 2012 ba léegi Macky Sall mosu koo gagné est-ce que xam ngeen loolu 2012 ba léegi mosu koo gagné